asalaamaaleykum gars na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag muy vidéo numéro 6 vidéo numéro 6 bi nag ñoo ngi yemoon fii yaa ngi fàttali ko dañ doon ajouter mode de paiement waxoon nañ la bu ñu fi jógee dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy compte kon vidéo tey bi compte la ñuy dem. bu amee yoo fa war a remplir ñu wax la ko bu amee yoo fa war a bàyyi noonu ñu wax la nan lay demee voilà ak li ci aju ci autorisation yeeg yooyu fii lay ñëw ñu cliquer compte suñ cliquer compte ji nga par défaut page bi la ñu indil mooy lan maa xam ñu ngi paramètre gis nga bu ñu cliquer paramètre ñett la ji nga boo cliquer paramètre bi information du compte mu indil la ji nga accès autorisation boîte de réception ñoo ngi fi paramètre information du compte après paramètre personnel accès autorisation après ñu dem boîte de réception voilà boo cliquer automatiquement fi nga xam ne mooy compte fii la lay indi par défaut paramètre information sur le compte mooy page bi soo ñëwee page bi gis nga référence éditeur bi la lay indil fii référence éditeur bi nag mooy xàmmeekaayu AdSense bi ci YouTube toujours booy monétiser pour nga xam sa YouTube ci AdSense bi la connecté fii ngay vérifier li nga xamante ne moom mooy référence bi pub bi soo ko vérifier ba pare ñu dem YouTube wan la fan la war a feeñ mun roo ñu cliquer fii dem YouTube bu ñëwee YouTube lan la ñuy def dañuy cliquer monétisation soo cliquer monétisation voilà léegi nga ñëw xool fii mi ngi nii ID pub bi gis nga dafa waroon roog bopp mi ngi ji nga 11 la commencé jeexee 202 bu ñëwee ci AdSense bi ji nga mi ngi nii 11 jeexee 202 voilà numéro bii dafa waroon roo mooy tekki YouTube bi ci AdSense bi la connecté waaw comprendre nga li tax mu am solo mooy maanaam nit mën na am accès ci sa chaîne YouTube mu dem ci sa monétisation par exemple ni ma la ko mën a waxee moo tax yëpp ay information détails yu jar di vérifier nit su fekkee xam na la mii de mën na est-ce que jar na sañu koy expliquer waaw mais ñu expliquer pour nga xam rek voilà parce que tamit ba ñuy defar paaka tamit waa jamaate taxul woon donte am nañu koy utiliser jamaate seen responsabilité ñu tam nañu expliquer pour nit ki ci def lu baax daal mën a jël ay matuwaay di mën a vérifier après ki ko seetaan def ci lu bon responsabilité am la ñun loolu taxul woon ñu koy wax voilà loolu laa xalaat sama xel mi moom la werante moo tax quoi waaw mais ñu expliquer pour ñu siy jublu daal vérifier seen ay compte léegi boo ñëwee fii gis nga fi mu la defal nii ID pub bi def na associé le 25 mars nga 2022 et cetera léegi soo ko bëggee modifier fii ngay ñëw boo cliquer fii da lay demander pour nga connecté ko da lay demander ay confirmation après pour nga connecté ko ci beneen AdSense léegi nit mën na am sa accès sa YouTube mi ngi monétiser parce que damaa gis kuñ ko def nag li may wax nii waxuma ko nii sànni ci ngelaw li waaw ki ñu ko defoon buy seetaan vidéo bi moom dina xam ne defoon nañ ko mu tudd turam xam naa ne def nañ ko ki ko defoon tam xam naa ko ki ko defoon YouTuber la comme moom mu joxoon ko compte am mu koy defar mu koy am lu mu ko ciy defaral parce que moom kooku ko ci ëpp xam-xam kooku dem modifier AdSense bi def ci AdSense boppam waa ji toog rek di dugal ay vidéo rek AdSense bi bloqué fenn mënul fexe ba gis ay paiement AdSense paiement dugul mu am si jaaxle doon ma si laaj ginnaaw ba ma ko demandé information yu bari ci compte bi demandé ko fu bari mu dugg fa vérifier la gis ni après nekkate waa ja ko doon def beneen YouTuber ba ko doon defaral moom moo dindi monétisation am dem def ko ci monétisation AdSense am bàyyi ko noonu nag moom YouTube bi di monétiser di verser ci AdSense waaja moom AdSense am gisul dara finalement am nañ ci problème ba demoon ci police ak yi demee noonu voilà looloo tax may wax fii léegi nag sama xel tax sànq mu hésité mooy di ko bañ a wax kenn ku ko xamul woon dem di ko def AdSense jàmbur loolu laa ci doon xaw a tiit tuuti comme entre parenthèse nag man samay explication léegi di dem ay détails des fois moo tax muy xaw a gudd dama am benn film Raha man nag dama bëgg aventure waaw dama doon seetaan benn film Raha si ñi xam Raha xam naa amatul si télé yeeg yooyu ay temps doon ndaw film bi Raha dafa découvrir woon benn poudre bu ñuul ci benn grotte bi mu ko découvrir ba pare léegi après mu gis ni poudre bi soo bombee ñaari xeer xam nga noonu lañ naan taale bu njëkk dañuy frotter ñaari xeer mu génne étincelle soo ko defee dafay mën a exploser mu defaloon ci ay affaires yoo xam daal li ma ko mën a comme ay grenade la woon ci jamono moom. mu dem ba yaa gis ni nit ñi ngi ci bëgg a commencer abuser grotte ba mu demoon gis loolu mu dem dugal fa ay taal ay affaires yu bari dugal ko foofu affaire yi explosé de poudre ba yëpp yàqoondoo waaw léegi nag kii bi film bi di jeex kii def commentaire film bi di jeex mu ne Raha le fils de Crow xam noonu lañ ko doon waxee dafa mu ne am na volonté bu baax quoi parce que gis na ni lii mën na lor nit ñi mu dem yàq li nekk ci grotte bi yëpp mu ne waaye malheureusement nag xamul woon ni àdduna dina doxaat ba nit ñi trouvé waat lu gën a garaaw moom li mu bañoon nit ñi trouvé ko waaw loolu lu mel noonu nag mooy tax léeg-léeg da ngay bëgg a jàngale benn affaire mais da nga koy ragal jàngale nit di ko gis di ko utiliser côté bu bon voilà parce que nit mën naa muy gérer chaîne kenn mais xamul woon lii ma expliquer ko mu dem modifier ko dem def ko ci AdSense am comprendre yu mel noonu nag mooy tax waaw ñu koy mais nag yàlla xam ne ñun jubluwuñ ci loolu liñ ci ku ko def nag sa responsabilité bopp la
c'est clair voilà yàlla miñ tiim seede nañu si loolu. waaw loolu ngeen bàyyi ko xel léegi nag boo bëggee vérifier nag yu mel noonu yow toujours da dugg sa AdSense CA pub bi nekkul fii kese de war nañ la ko sànq voilà bu fekk xaar ñu indi ko ci beneen page voilà bu fekkee da nga nekk sa accueil soo ñëwee fii cliquer paiement voilà automatiquement soo wàccee fii ci su paramètre moo ngi nii CA pub baa ngi nii nekk na fii gis nga numéro bi ngay dem ci sa YouTube toujours dee ko vérifier chaque weer dee ko vérifier ba xam mi ngi fi. waaw bu fekkee yow kese yaay connecté sa compte moom grand bi da nga fi connecté andoo ak ñeneen wala keneen di connecté sa compte dee ko vérifier su fekkee même numéro bay nekk fii YouTube bi ci compte AdSense bi lay versé su dee gis nga fi beneen numéro bu bokkul ak numéro bii nekk ci sa AdSense numéro bi nekk sa AdSense xamal ne sa YouTube mi ngi versé ci beneen compte AdSense comprendre léegi leer na voilà loolu entre parenthèse la woon léegi ñëw eggali suñuy mouton bu ñëwee fii di nga référence client ba nekk fii di nga fii mu def fuseau horaire bi nga defal nañu Dakar comprendre que pour information yi mu lay jox muy tolloog fuseau horaire u Sénégal fii mu defal ñu sélectionner votre état de visibilité confidentialité mën nga ñëw fii visible voilà confidentialité visible mën nga ko def fii mu def état du compte maanaam compte bi ouvert compte buy dox la quoi ouvert su fekkoon na nga dem ba AdSense bi donc ko bëgg a clôturer pour benn raison mën nga ñëw nga cliquer fii après nga topp procédure bi léeg-léeg nga bëgg a clôturer mun la amagoo droit clôturer ndax da nga am maanaam validation boo war a def maanaam boo validé gul code secret li yëpp da ngay bëgg a tëj mu bañ waaw mun la il faut nga valider ko ba pare bu ko defee su fekkoon dafa am xaalis boobu am nga tëj xaalis boobu après dinañ ko fi téye lu mat weer dinañ la ko envoyé dinañ ci dagg $10 versé la li ci des noonu lay demee waaw mais boo ko tëjee même ba may xaalis YouTube dina si téye $10 pour frais de gestion léegi bu ñu wàccee fii suuf paramètre personnel bu ñu fa wàccee fii pour sa tur bu fi nekkul mën nga ko dugal fii voilà fii mën nga dugal sa tur fii ak sa sant bu la neexee voilà pour loolu la sa coordonnée personnelle par défaut dina la ne sa email bii nga xam ci la AdSense bi nekk ci lañ lay envoyé information bépp information bu am ci AdSense bi rek nga war koo yëg fa lañ la koy envoyé exemple nag yow bu doon da nga am beneen da nga am compte yu bari moom ci compte boo xam ne email am moom chaque jour da nga fay dugg yeneen compte yi doo fa dugg kon compte yeneen compte yi nga dul dugg yëpp mën nga dugg seen AdSense bu dee AdSense yu bari yu bokkul nga am mën nga dugg seen AdSense nga ñëw nga coché fii da nga bëgg a dugal beneen email ñu lay fay envoyer say message nga coché fii soo coché email boobu nga remplir ko voilà soo coché fii rek automatiquement gis nga dina la def ko dugal adresse email bi nga tapé email bi nga xam ne yow ci nga ëpp looy connecté ce qui fait que lu ñu bëgg a wax ci AdSense bi rek foofu lañ la koy envoyer nga am chaque jour di nga ko gis voilà comprendre après nga ñëw fii nga ajouté sa numéro de téléphone waaw du force nag mais facultatif la bu la neexee bañ ko def mais nag baax na nga def ko fi yii nga bàyyi ko nii pour mise à jour yeeg ak yu demee noonu pour mu la koy envoyer email enquête ay offre ay information yépp soo bëggee mu la koy envoyer nga def ko fi bii su moom baax na information sur d'autres produits services Google qui pourrait m'intéresser maanaam mun nga cocher fii bu la neexee voilà mais man par défaut li sëpp nag damay bàyyi nii par défaut ni ko AdSense def laa koy bàyyi rek voilà noonu la fii ñu ñëw accès autorisation nag xaalis bu am solo ngi nii waaw muy lan muy su fekkee yow par exemple da nga am benn chaîne YouTube mu nekk ci benn email nga am ci AdSense mu nekk AdSense bii par exemple tey nga koy monétiser am nga deuxième chaîne YouTube mais da nga kaa bëgg a monétiser ci même AdSense bi li gën a baax mooy AdSense boobu ci beneen email la nekk nga jël email am nga ñëw ajouter ko fii mu nekk comme administrateur soo ko ajouter fii après nga cliquer fi invité email bi dina ñëw nekk fii ci suuf su nekkee fi ci suuf dinañ envoyer benn invitation ci Gmail boobu xaaral par exemple ma ñëw wan la ko rek ñu tapé fii Pape Mor Lo voilà Pape Mor Lo 1 @gmail.com voilà .com léegi nga clique fi inviter l'utilisateur il est déjà associé à un compte ou à une demande d'inscription AdSense donc man maa ngi plané de fàtte naa sama AdSense bi dañ ko baniroon ci AdSense sama adresse email bi dañ ko bani xam nga tàppe Pape Mor Lo lan lay tàppe sax 1 2 3 4 1 2 3 Pape Mor Lo 1 2 3 am xool 1 2 3 yàlla na amul AdSense moom am xool 1 2 3 amul AdSense waa jàll na Pape Mor Lo 1 2 3 bi gis nga envoyé nañ ma ci li nga xamante ni moom mooy invitation boobu nag su ma ko dinaa ko gis sama boîte su ma gis sama boîte dama koy accepté su ma ko accepté automatiquement AdSense bi day connecté wu ci email boobu léegi ce qui fait que su may nag def demande monétisation day yomb parce que day mel ni email bi am na AdSense ba pare su may def demande bi fi mu may laajee am nga wala amoo AdSense dama naan am naa mu détecté ko connecté ko directement day yomb ba dee def ko voilà ce qui fait que njariñ bi mu lay amal mooy
soo connecté woo ci email bi AdSense bi nekk da ngay mën a am accès ci AdSense bi ak YouTube bi soo connecté ci beneen email bi nga ajouté fii tamit moom da ngay mën a am accès ci AdSense ba ak ci YouTube boobu du soxla chaque fois boo amee soxla ci AdSense bi déconnecté ci kon ñëw fii déedéet AdSense bi benn AdSense bi day feeñ ci ñaari adresse email yu bokkul yépp lay feeñ nombre email yu la neex mën nga ko ajouté fii email yooyu yëpp sa AdSense boo fay connecté da ngay gis AdSense bi waane email yooyu daa war a nekk email yoo xam ne amuñu compte AdSense nga bàyyi ko xel c'est très important lii tam lu am solo la kenn ku si nekk tam su dee yoroon nga AdSense yi nga dugg vérifier ko ba xam fii amul adresse email bu ñu fi ajouté su fi nit ajouté adresse email am bàyyi ko fi bu ko neexee tey mën na laa supprimer loolu ngeen bàyyi ko xel nag adresse email fii administrateur kenn du fi ajouté n'importe qui voilà par exemple Pape Morlo bii ma fi ajouté xam nga ajouté naa ko information en attente après ma daal koy def accès moom mu dem accepter invitation Pape Morlo su accepté Pape Morlo 1 2 3 su accepter invitation bi su ma demoon connecté ci compte bi accepter invitation bi après mën naa supprimer email bi dootul amati accès te email bi moo ma ajouté woon loolu ay détails la ci AdSense yu mat a xam moo tax bala ngay ajouté nit administrateur ci sa AdSense na la wóor ni kooku du la supprimer yow waaw loolu lu mat a bàyyi xel la comprendre nga waaw lii pour exemple la woon nag léegi dañ koy dindi fii ngay cliquer supprimer email boo bëgg supprimer comme nii ma koy supprimer su ma demoon connecté ci Pape Morlo 1 2 3 mën naa supprimer nii email bii nga xam ne moo nekk ci AdSense bi ce qui fait que moom AdSense bi mais dootul gisati AdSense bi dootu ci am ci accès voilà supprimer waaw moo tax lii lu dangereux la sa AdSense nga dugal fi emailu jàmbur kooku mën na connecté supprimer la yow te yaa moom AdSense bi voilà loolu AdSense réglé guñ ko comme ni ñu ko def YouTube defaguñ ko fii quoi voilà léegi noonu mooy xam ni ngay ajouter fii ngay tàppe email bi def inviter l'utilisateur mu ñëw feeñ fii nga valider ko mu bleu après moom mu jot notification bi accepter ko AdSense bi feeñ ci adresse email boobu voilà nga bàyyi ko xel. léegi lu si des boîte de réception boo amee ay messages yoo xam AdSense dañ la ko envoyé fii des fois mën na feeñ fii une notification. voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale comme ni nga ko xamee mu nekkoon partie bi nga xam ne moo concerné woon compte li ci ëpp solo nag mooy ajouter beneen administrateur ci sa AdSense nga bàyyi xel. koo ko def su fekkee maîtriser na AdSense bi mën na laa supprimer yow mi moomoon AdSense bi dootoo am accès ci AdSense bi kon yooyu mat a bàyyi xel la voilà kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen vidéo ci AdSense incha allah rabbi jërë ngeen jëf.